ñu mën koo wax ba tey ñuy xuus ci seen émission jàngat ci kaw jàngat si vous nous rejoignez yéen a ngi ci Promo Média TV yéen a ngi seen émission jàngat ci kaw jàngat comme ni ma ko waxee woon léegi rek ci chapeau bi dañu daal di ñëwaat jël rek la balle au rebond par rapport ak fi nga xamante ne ni foofu la Daouda Mine daaneele le journaliste de Xalaat TV moom dafa ñëw def contre-pied waaw wax leneen lu uute ak li nga xamante ne nii moom la Daouda Mine wax. comme ni ma ko waxoon léegi nag mooy charme émission bi jàngat ci kaw jàngat la ku ci nekk am nga droit nga jàngat ki kaw sa jàngatu morom mais moom xaw ma ndax dégg na ko wala déggu ko mais moom li mu waxee ni que lii dafa nekk un fait isolé moom Daouda Mine ni que daanaka bariwul lu muy am benn yoon bii la am kon jarul ñii di mer et tout moom ñëw na énuméré benn yoon ñaari yoon ay fait yu nga xamante ne ni yàgg nañ ko di seetaan foofu nga xamante ne ni moom mooy TFM ñu daal di koy teewlu daal di ñëwaat léegi. Je me rappelle plus mais c'est arrivé au moins. man damay rejoindre Baye Ndongo ak Ismaïla Seck fi ñu daanele lépp question de professionnalisme la quoi et daf ñuy pousser aussi ñu poser wu aussi des questions par rapport aux personnes yi ñuy teg dans les plateaux de télévision ñun fii Ismaïla da koy faral di wax souvent dans les réunions de rédaction yow mi nekk ci média bi di wax que ce soit da ngay animer une émission ou bien chroniqueur nga en fait il faut que ces acteurs là sachent que kii def loolu du star xam nga problème bi ñu am avec nos médias mooy les gens yi toog ci télé yi soit ñuy ak ay chroniqueurs la leen di wooye ou bien des journalistes ñu ci bari dañuy considérer seen bopp comme ay star tey incident bi am bërkaati démb ci benn émission le gars bi mu concerné le gars boo ko gisee même bu. ngeen baal ma soo xoolee ngeen baal ma de journaliste bi li muy wax nii daanaka daa mel daf maa dégg côté boobu moom sama jàngat dafa méngoo ak jàngatam ndax bi fee bii doogaa am man li ma njëkk a remarqué mooy li ñuy tere en communication di ko tere ci wàllu li nga xamante ni moom mooy wàllu leadership ak lu jëm ci wàllu développement personnel lépp dañu koy tere mooy le moi ay sable lañ lay wax waaw koo xamante ni day fëgg dënnam fu mu toll day bëgg di wax man ba ma demee fii man maa def lii man sama papa lii man sama maam lii man même journaliste su Xalaat TV bi exactement ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga avec son comportement devant les plateaux avec son mélastiku avec xam nga le moi bi muy taxaw di wax toujours nga xamante ni da ngay tu as comme l'impression que ni que adduna bi dafay yam centralisé wu ci moom ak xalaatam ak xam-xamam ak la mu dund te loolu intéressé wul nit ñi place publique yi boo ci nekkee fàtteel sa bopp sax loolu moo lay rehaussé yàlla borom subhanahu wa taala sax nee na boo wàccee sa bopp ma yëkkati la mais moom loolu dañ koy remarqué ci ay waxam mu nekk ay erreur de communication mooy maanaam li muy fëgg dënnam ak di wax man dafa nekk lu bari lool. wax lépp da koy renvoyer ci boppam il est dans une démarche def boppam star il se croit important. lépp daf koy renvoyer ci boppam man bi ma defee lii man bi ma defee alors qu'on parle d'un débat on parle d'un sujet donc loolu daf ñuy pousser à ce que ñu poser des questions sur les personnes yi ñuy teg dans les plateaux télévision gis naa ci kenn sax seen benn présentateur ci benn vidéo bu xaw a reetaanlu di joxe l'exemple ci chroniqueur naka lañ koy définir quand est-ce que la ñu mën a désigner nit nan la nekkee chroniqueur ban parcours la am tey suñu domaine journalisme même booy soog a door journalisme nga génn dans de bonnes écoles am niveau doo ñëw rek nekk chroniqueur dans les médias sérieux non da nga war a am benn durée bi am vécu bi ñu mën la wooyee comme chroniqueur nga am légitimité mën a considérer sa bopp comme chroniqueur parce que dañuy tenir en compte nombre d'expériences yi nga am ci métier bi xëy na travailler nga sur des sujets yoo xam ne nii permettre na la même boo ci doonul expert mais accumuler nga benn certaine expérience ci ay thèmes ci ay sujets bu la permettre domaine bu ñu la laal nga am ci au moins des notions yoo xamante ni di nga ci mën a développer. mais ci beneen côté nga woo des experts parce que nekk chroniqueur aussi taxul nga xam lépp donc loolu lépp nag tey peut-être moo ñu yóbbee situation bi ñu nekk tey on ne reconnaît plus qui fait quoi et malheureusement dérive yi day continuer di am et c'est pas la première fois tey si on prend l'exemple de ce même plateau de télévision ce n'est pas la première fois muy am et ce qu'il y a lieu aussi de souligner mooy souvent genre incident yi bu amee benn camp lay concerner c'est-à-dire que yenn yi tayef nga ko mën a dippee Baye Ndongo wax na ko léegi t'as l'impression que ñenn ñi dañuy recevoir des éléments de langage dañuy recevoir des postures yu ñu war a adopter dans les plateaux de télévision parfois nit wax nga ne kii est-ce que ay waxi boppam lay wax wala waxi keneen et on se rend compte que ni saa yu incident yi amee benn camp lay concerner muy le camp de Pastef je pense que c'est pas la première fois récemment bi ci mujj ils avaient invité bon même s'il n'est pas membre de Pastef mais il est de la mouvance présidentielle à savoir Boubacar Kama mais c'est la même personne bi doon humilier le membre de Pastef
c'est la même personne bu ko tiimoon daanaka saaga wóoju rek la ko deful wax bu ñaaw bu ne yëkkati na ko parce que waa ji daf ko ne bon ban légitimité nga am ba nekk chroniqueur mais saaga la ko deful ci magum jëm kilifa bu am njaboot am famille am ay partisans yu ko topp kenn waxu ci c'est-à-dire que lii yëpp njeexital la boo xam ne dañ ko bàyyi mu dem ce même plateau ñu invité un membre il y avait un membre ñu invité woon pour wax ci le dossier par exemple Azer il y a Top je pense que c'est Top c'est-à-dire Top mais le gars lu ne la ko wax dafa pas la même personne mais le gars dafa prendre position par rapport ak Azer dañ ko invité ci sujet boobu noonu pour mu développer ci joxe ci son avis mais bi mu joxee son avis il y a un membre le directeur même des programmes de la TFM à savoir Bouba Ndour bu ko ne mais yow ban légitimité nga am yaay kan bay wax ci Azer yow yaa ngi invité koo xam ne ci mouvance présidentielle bi la bokk woo ko ci benn thème muy le dossier Azer pour mu développer ci joxe ci xalaatam joxe ci version wu pouvoir bi fi nekk en place parce que ñoom la ñuy citer comme scandale bi ci ñoom la jógee waa ji joxe des arguments teg yow en tant que directeur des programmes même su fekkee ni au sein même de l'émission tu te considères comme chroniqueur mais nga ne ko yow yaay kan pour wax pour wax c'est-à-dire que souvent da leen di jéem a humilier ci même plateau télévision boobu noonu maintenant Baye Ndongo wax na ko fulla aussi surtout magum jëmm wax dëgg yàlla duñ ko wutal kenn nit moom yaa am sa fulaay bopp xam fa nga war a waxee xam na nga war a doxale li ñuy comme on a l'habitude de dire bukki bu yabee waxambaane ci doxin wala c'est-à-dire que man fu ma dem benn ñu humilier ma peut-être du ma xaar sax ñaareel ba dootuma fa dëggati sama tànk et je pense que yenn fulla moo koy mottali quoi